أتابني الممر كالأوتان. bi bato bi déparé nag ba jëm Gabon fa mu njëkk escale mooy fu ñuy wax Conakry di capitalu Guinée Conakry. Sëriñ Tuubaa nee na foofa ca Conakry la am benn waaye boo xam ne ab saalum saalum la, fekk ma ca biir bato ba siyaar ma jox ma addiya ju rëy daldi ne ma dama dégg ñu ne yaa ngi woon ci bato bi jëm Gabon, moo tax ma ne woon naa ñëw siyaar la sàkku ci yow ñaan te nga dénk ma. Cheikhul Khadim nee na ci saalum saalum boobu laa déggee turu Gabon ci laay soog a xam fa ñu ma jëme. ci laa ko ñaanal moom saalum saalum bi dénk ko ne ko yow sama mbokk na nga xam ne foo mën a nekk del teewlu ci sa xol ne ak ci sa làmmiñ laa ilaha illallah yàlla rekk mooy buur bi mata jaamu, mooy buur bi nga xam ne jaamu ga day jariñ ñàkk gaa jaamu di lore. sëriñ bi ne ko képp ku jublu kenn ku dul yàlla bis dina ñëw nga xam ne yàlla rekkay yàlla te moom rekk mata jublu, te képp ku jublu yàlla te jaare woo ko ci sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam bis dina ñëw nga xam ne bunt bi jëm ci yàlla mooy sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. moo tax foo mën a nekk rek na nga taqoog laa ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. foofu la tàggoo ak moom mu daldi dem. sëñ Mouhamadou Lamine Diop nee na bi bato bi jógee Conakry ci la départ daldi wuti fi ñuy wax Grand Bassam ca Côte d'Ivoire. ba mu àggee foofee ca Grand Bassam nag Serigne Touba nee na fa la amee waajoo xam ne Conakry la yéege woon ci bato bi, waaye ba muy yéeg yégul woon ne Serigne Touba mi ngi ci biir gaal gi. waaye bi ñu demee ba jege Grand Bassam rek waa ji ci la ñëw fi sëriñ bi nekk ci bato bi. Serigne Touba nee na bi ma gisee ne ma waa kooku du Ahmadou Bamba, nee na daal di jaar ci sama tur. sëriñ bi nee na ma siggi xool ko, waa ji tàmbalee bëgg maa kookali ak di ma reetaan naan ma naka jekk ma xam ne lii dina la dal, dégg naa sama mbokk ma moo la jàpp te lépp nag yow la, nga topp sa taalibe yi ñu di la yëkkatee ka màggal rek. sëriñ bi nee na xeeti wax yu mel noonu rek daal la ma waa ji doon wax, waaye sunu borom ci ak xariñam moo dox sama digganteeg waa jooju, ndax bi waa ji tàmbalee wax xeeti waxam yooyu rek ci la am luy riir mu metti ci bato bi ba nga xam ne booy wax sax kenn du la dégg. waa ji nag daal di dellu fa mu jóge woon ngir xaar riir mi dal ba mu dellu si ci la mu doon wax ngir àggale waxam ju ñaaw jooju. Sëriñ Tuubaa nee na waaye noonu bato bi doon yuuxoo di riir ba kenn du dégg li ngay wax, noonu la ko wéyee di ko def ba ni bato bi teereef waa ji daal di wàcc dem yoonam. sëriñ bi teg ci ne kon nag alhamdulilah sant yàlla bu baax moom mi nga xam ne moo dox sama diggante kooku ba amul la mu bëggoon ci man. sëriñ Mouhamadou Lamine nee na ci ñaar ñii nag muy saalum saalum bii ko fekkoon Conakry ca bato ba ak waa ji nga xam ne moo ko xàmmee ko ca Grand Bassam, looloo tax sëriñ Tuubaa di wax bay di naan hadiyati safat la daa Conakry lil mustafa al maahi bila manakiri barraani llahu la daa Conakry min kulli jalibin ilal manakiri azhaba anni llahu fi karam basa qablu mubarisi wa anni xalbasa. foofa ca Conakry falaa joxe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam addiya ju sell te yàlla musal na ma ci lépp lu bon foofee ca Conakry, te ka bëggoon a léewtoo ak man ca Garam Bassa yàlla dàqal na ma ko mu dem. mu ne nag baatu xalbasa googu nekk ci bayit woowu nag nee na li muy tekki mooy lu nëbbu wala koo xam ne wàcc na dem yoonam. ba tey sëñ Mat Lamin mu ne addiye jooju sëñ Tuubaa di wax nag jubluwu ci addiye ju ko waa ji jox, waaye li mu ci jublu mooy laa biire gi nga xam ne moom la sëriñ bi laa biire woon saalum saalum boobu, xamal ko dëggi-dëggi maanaam laa ilaaha illallah, ndax baat boobu kat mooy baat bi nga xam ne ku ko gëm di nga mucc te ku ko weddi di nga alko. bi bato bi jógee Grand Bassam nag fa mu taxawaat mooy fa ñuy wax Daawme ci réewum Bénin. faaliqu salli abadan wa sallima ala allazi taqimu qatulima نافع سلم بالسلام الاختتام له على بيت الكرام والختام